asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi nuyu mbokki taalibi yëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ñaan ñëpp jàmm. ñu ngi nuyu sëñ ko som fi jógee léegi teewaloon fi sëñ Mbàkke am sëñ Abdourahman di siyaare di nuyu sëñ Mahmadan mi ak délégation bi ànd la jóge ci sëñ Bachir. daanaka la wax rek doy na sëkk, daanaka xawoon naa mën a bañ wax. kàddu yi gàtt lay doon. naa soññi sama bopp te soññi mbooloon ñu gën a fël seen laxasaay, gën a fël suñu takkaay ci defar Daaru Muxti. rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy sotoo ci borom daal. ab dëkk du yàqu te borom ne fa. te may wax ne dëkk yii sëriñ si yor moom ko dama koy misaal ne yére boo xam ne dañ koy doonante, mbubb moo xam ne dañ koy doonante te mën naa amu ñëw ci yow war ngaa fexe ba bañ a xottiku, war ngaa fexe ba mu bañ a tilib. waaye boo nee man kat sama lu ci nekk sëluguma ko te maanaam dama ko sol na xottiku na tilib, mën naa xotti koo ko tilib ak bokk seccee bokk solees def yaramu nekk. kon ñëpp war a taxaw ci dëkk bi te koy doxal, waaye rawatina ñiy tudd Maam Cerno Birahim. ñoom seen jan wàcc na day waxtu wut na leen dëkk yi moom ni war a mel dana ni mel, faw danay mel, di fara nekk dana fi nekk. nitug yàlla balaa dem ci barab dafay wéetal boromam di yàlla ak moom ñaan ko la dëkk mënut a ñàkk mu am fa ba suñu borom nangul ko loolee ñu door fa dem sanc ko. mboolem sanc dëkk yi sanc yëpp ba ci laata sanc dafa war a am lépp ña ko sanc ñaan nañ ci suñu borom ba suñu borom may leen ko ba noppi ñu door faa dem. kon lépp lu dëkk di am nit di ko aajowoo dëkk bi dana ko am. Sëriñ Tuubaa bi wax fii ci Tuubaa gii moom noonu al ahli ma jaar yi kenn mënu ko woon a gëm boobu ndox amu fi. kenn mës imaginer da nga toog ci sa wanag ndox daw fekk la fi, nga toog ci sa waañ ndox daw fekk la fi, mënu su ko mën a gëm. waaye lépp te na fi bët tey. waxoon na fii ci dëkk bi ne dañ dem bi jëmm jamono nit dañ ci armeele di dundal ko ni ku dund ba te nu si bët. waxoon na ne dëkk bii dañ dem ba da ngay dox ci mbedd dëkk bi fekk ji piis yi ñu koy jàll comme calli gerte ci mbedd dëkk bi. loolu yëpp teg nañ seen bët. waxoon na ne dëkk bi dañ dem ba armeel dëkk bi ay saak yu xaalis lañ fi duy di ko génn. loolu teg nañ seen bët waaye bu ñu koy wax mënu si gën a gëm ndax ñàkk ku metti ak tubaab ndox mu ñàkk. Maam Cerno Birahim bi ñuy jàmbat mar mu metti ci Daaru Muxti, mar yu metti lool ñu dëbb xaal di ko séema cere dëbb xaal di ko naan ne woon dañ dem ba jëmmi jamono matt moo fi gën a jafe ndox waaye kenn gëmu ko woon waaye léegi ñëpp gëm nañ kon ñoom mboolem li dëkk aajowoo ñaan nañ ko ba suñu borom may leen ko noppi lépp dana am. kon ke li ci itte mooy kenn ku nekk ci ñoom nga fexe bokk ci la koy amal nga fexe bokk ci du sa loxo. Cheikh Ibra Fall dafa ne woon liggéey Sëriñ Tuubaa bëri bu teg ci mbarsal la boo poussé mu dem puus lu mu dem kon fexe ba puus ndax bu ñu lim ñu puus boo lee ci waaye Daaru Muxti moom fa mu raag dana faatu. waaye nag li ci war a tey taale bi yëpp mooy fexe ba ñëpp la ko fay àggale nga bokk ci. nit dafay am njariñ ci dëkk, nit dafa am njariñ ci askanam. li gën di gàccee ci dëkk bokk ci dëkk bu juddoo fa sag dund sag dee kenn xameewu ko boo nekk ci dëkk bi kenn xam ne yaa ngi dund boo faatu kenn xam ne faatu. dëkk bi dafa mel ni néegum ñax boo am ay koñ kenn ku ñu jox koñ la yamul war ngaa góorgóorlu téye ko baax a baax bis boo fa jégee rek ku nekk ci sawet dana xam ne ki nekkoon fii jóge na fi ndax la mu yam dana gën a diis. kon liggéey bi ñëpp ci war a jàpp te Moustapha Guèye mi dafay baax gis la ko ba am solo laaj lees am defees xam loolay doxal mbir loolu nag par transparence loolu am na ci dëkk bi am na ci kuréel bi
damaa nuyu Moustapha Sylla léegi yàlla xam ne dama ko xaw a ñaan ndax Dakar la jógee bëccëg bépp dafa yendu ci oto bi ba door ak si léegi ci teel bi ko joxee kaddu dafa ne sama kaddu dana ko kaddu sëñ nga xam ne kon mu ittee maanaam mbir mi dox rek ko itteel loolu bu ñëpp meloon yaakaar naa fi dana dox kon takk taxaw daaw dafa ne réalisation yu bare waaye li ëpp des na ci kanam li ci ëpp gën ci ëpp solo mooy lii ñu waaj a taxawal ci daaru ci hôpital bi le 14 août mooy tabaxal maternité bi damay wax tourné daayira yi ci Sénégal daayira yi ci ëpp solo ëpp ci doole ëpp ci xaalis mooy daayira yi ëpp ay jigéen ndax seen pas-pas ndax seen pëstéef ndax seen nangoo joxe ndax seen détermination sëriñ Fall ak sëñ bi saa dem ci yéen bu jëlee programme danaan waa leen góor jigéen ñi daan waa leen ku ma góor ndax pas-pas bu jigéen kon jigéen ñëpp dañ laxasaay waat takkuwaat mu tëdd ba ñu tabax ci Daaru Muxti ñu fexe ba kenn mel leen ci kon sëñ Modou Awa Balla Ndiaye yaag sëñ Modou Awa Balla Ndiaye Jolof ñu leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi lii yomb lii lu jafe-jafe la waaye ki ngeen di liggéeyal dafa yomb liggéeyal ndax dafa liggéey yàlla su borom nangub liggéeyal kon wax ji yaakaar naa foofu laa ko yemale ñu ngi soññ ñëpp soññ suñ bopp soññ ñëpp soññ waa dëkk Daaru Muxti gën ca taxaw soññ Mbàkke gën ca taxaw wax naa ba tàyyi na leen ab dëkk du yàq ci borom def ñoo ko def suñu bopp mag ñi wàcc nañ li gënoon a metti ciw mar li gënoon a metti xiif li gën a metti feebar bañ faju ci def nañ ko ba dem di fa des yomb na la kon taxaw am itte di ci teew di teg jox sa xalaat loolu mooy doxal mu kon maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp yàlla nañ ko fi ñu ko bëgg a àggale yàlla su ma xam jàppale bañ àggale ko fa di jox rendez-vous la 14 te Daaru Muxti ci tegu xeer wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu